saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. jazaaka rabbuka fi daarayni yaa hasanu xayran bi jaahi alladi min najlihi alxasanu xataa taxoosa alladi tarju wa taamuluhu mimman lahu xad badal kitmaanu walhalanu faalam bi anni raadin hanka muttalibun an jaaka alfawsu min mawlaaka walmikanu falaa tasal fi tuqaa wa rushdi mujtahidan. wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu baax di leen siyaar di leen balu àq ca di leen balu àq di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxal Bachir borom bi kàttanal ko te wéral ko di ko ñaanal Cheikh Abdoul Khadir ak mboolem kilifa diine yi di ko ñaanal bor at bi Sëriñ Baara di ñaanal way dawlu yàlla wàccee yërmande seen kaw di leen ndokkeel bu baax ci bis bi nga xam ne ci moom la ñu nekk muy guddi gi nga xam ne moom la ñu dëgmal muy guddi gi Sirina Muharram di guddi goo xam ne Seexul Xadim ci la yàlla def mu dëkkaale ak boromam nga xam ne suñu borom waxoon ne bépp bakkan bu mos dund dina mos dee ci saayir bi yàlla defee ak Seexul Xadim ci guddi gi la fanaan si woon Touba ren it mu nekk loo xam ne dafay nekk centenaire muy loo xam ne dafay nekk téeméeri at bu ñu nee téeméeri at nag téeméeri at lu yàgg la ndax ci diggante wam sasin ak wam tasin muy 1336 ba 1446 kon loolu dafay nekk téeméeri at loolu nag dafay jaaxal ñi nga xam dañuy dox ci miladiye boo dox ci miladiye nag 1924 wala 1927 ba 1927 noonu ngay atte woo waaye nag ñoo xam ne Serigne Touba ci hijri la tënku hijri nag kon da ngay dellu ne wam sasin la nelaw ñi ngi ci wam tasin loolu nag ñi dox ci hijri ñoo koy xam te Serigne Touba léppam dafa tënku ci hijri loolu dafa mat di xam moo tax it la mel ne at mi ren xaw naa jaaxal ñu baree bare ci ñiy dox ci miladiya waaye kon ñu déggee ko noonu xam ne kon ren mooy téeméeru at bi su fekkee ne nag ci miladiya moom des na mu nekk loo xam ne tawfiix la ndax daa waxoon ne ij'al ruju'a ila xawmi shahadatana wal takfina yawma jam'u xalqu niiraana sama dellu Tuuba na nga ko def mu doon sama texe loolu sëñ bi daa waxoon ne it lépp lum ñaan yàlla yàlla dogal na ko ba noppi madaliyal husna wa madali zayat lépp loo xam ne yàlla may na ma ko daa fekk lu ma bind daa fekk yàlla may ma war na ma ahmadu bindal li ma la may mu nekk guddi goo xam ne daa waxoon ne saa bu guddi gi del see mboolem malaaka yu tedd yëpp ak mag ñu baax ñi ko doon gunge ñoom ñëpp dañu ànd ñëwaat fii ci Touba mooy Isrina Muharram nga xam ne képp koo xam ne ñëw nga rombanteeg ñoom serabal am na sawara dëkkub jegle la dëkk boobu nag guddi gi fi Serigne Touba fanaanoon guddi googee nag moom mooy dellu si mu nekk loo xam ne nag Cheikh Mamadou Moussa al Karim diir bi mu fiy nekk su guddi gi jotee dana woo ay lu mat ñaar fukki nit ak juróom-ñett ñoo xam ne dañuy jàng alxuraan ñu wàcce ay kaamil di ko jàng am ci ñoo xam ne daf leen di jël ñuy jàng gis bu ak muwaay bu ak muxaddamaat ak mimiya ci barabu sëriñ bi ñu ba fanaan tudd yàlla ba set Cheikh Mamadou Moussa al Karim woo mbooloo mi yeewi leen kon yooyu yëpp da gis ne ba tey dafay dox nga xam ne kon ñeent sàll yooyu muy gis bu ak muxaddamaat ak muwaay bu ak mimiya ba léegi dañuy gis ne nit ñi dañu wéy di ko continuer di ko jàng léegi nag Sayxul Xadim moom nga xam ne ci téeméer atam lañ nekk ca mu dajoon lu méttee métti ak dundam lu méttee métti Sayxul Xadim daj ko xuzóori xalat wal axla ani tafarraxat bi mat illa si an umat u xasiru samay njënd wéet nañ samay daaru tasaaro nañ samay ñooñ tàqalikoo nag man dara wër na ko mooy tàgg Seydina Mohamed nga xam ne Serigne Touba ay daaraam ay ñoñam ay njabootam ñéppam dañoo tàqalikoo ak moom mu wax ne asiru maal abrari ina asiru wa sannal idaani onaka asiru jamono jami dox dañ koy jàpp dañ jàpp ne prisonnier la jamono jooju Serigne Touba doon jóg ngir jël nattu bi ngir jël yan bi ngir jullit ñëpp mucc sëñ Modou Moussa ne ko sëñ Touba moo ma jur bindal naa ko ñeent fukki kaamil mokkal naa alxuraan ne ko bañ addunay tukki koo gis mooy doxal ci kaw suuf dana sol yére te yére ba dana am poos sëñ Touba moo ma jur te man yëfu suma te daana wax ne it bu demee ci kër Serigne Touba ci néeg bu waay takk man Ahmadul Xadim man Modou Moussa takk naa fa néeg bu ko gën bu demee ca fas yi fas bu ko waay jox naa ko fas bu gën daane man Modou Moussa gën ma bàyyi yu mu laa jub rekk ma doy nga xam ne kon ak njàmbaar gore ak jom ci Cheikh Mamadou Moussa al Karim la daje fukki at ak juróom yoo xam ne dund na ko ci biir Touba musta nelaw 45 bi mu waaj a génn àdduna
Gaynde Fatma daa wooy ay médecins yoo xam ne ay français lañ bin ñëwee ñu xool sëñ Modou Moussa ne ko sa waajur wi kat dara dalu ko moom daa manqué ay nelaw ndax gis na ne kat moom du nelaw sëñ Modou ne teg ba mu yàgg mu ne daa mel ne wax nañu dëgg de ndax 1927 bi Serigne Touba jóge ba 1945 man Modou Moussa fàttali ko benn yoon moo tëdd ci lal di nelaw nga ne fukki at juróom yoo xam ne sëñ Modou Moussa musu koo nelaw li ko waral mooy nee na ñin ma bataleel ak liñ ma bataleel tëdd di nelaw xëj fi mooy njaboot gi tout tànk yi ak taalibe yi te bi mu fiy jógee booba li commencé eblaat jëm suuf ñëpp ay tout tànk lañ sëñ eblaat tout tànk la sëñ Basir tout tànk la sëñ Saliou tout tànk la sëñ Abdou Khadre tout tànk la sëñ Sohaybu tout tànk la sëñ Abdou Tamat tout tànk la soxna May ñoom ñëpp ay tout tànk la ñoon nga xool ku mel ne soxna May daa wax ne Cheikh Modou Moussa yéex na maa xam ne ñoo bokk baay ndax dafa may ab xaalis bari na ma ñaana ma doon sa taalibe baay soxna May nee na Cheikh Moussa ma sama ataal ba suukar si jeex mu ne ñokka di ko jël ma dara sama gibiñ mun ma koy ataal sa doomi sëriñ ba suukar si jeex yaa koy jëli moo tax waykat bi ne ko tiraanga ngay yeewe asgor man pinti panta nga ma kon xam naa daal ci ak tënk ci dul Cheikh Mamadou Moustapha al Karim yaatu na waaye xëy na tey ci guddi gi am na waxtaan waxaan spécial ci Cheikh Khadim lañ koy jëmale daan jox lu yaatoo yaatu ci yoonu géej gi ci diggante Serigne Touba ak xasida yi waaye diggante Serigne Touba ak mag ñi waaye diggante Cheikh Modou Moussa ak li mu wutoo Serigne Touba ak taxawaay yi nga xam ne amoon na ko di sant mboole waa Darou Ndiaye TV ak Cheikh Moussa mi nekkoon ci réalisateur luj de borom bi la di dëng man la wa axiru dahwaana ani alhamdulillahi rabbil alamin nee na keroog maam Jaara daa ñëw ne Ahmadou ma ne ko Mbàkke mu ne bi ngay doog a gën a jamono laa dégg nga ne da ngaa bëgg a ràmmu xarnu bi kon gisagoo dara kon nattu yi métti na ñu jóge ca gas am yeer ba mu xóot nga xam ne picc sax bu ko tiimee day daaru ci biir Serigne Touba nee na bi ma sànnee ci biir kàmb gi ma jëm ca sawara wa laataa maa yegg laa dégg jigéen ñi xóorul xay ni yuy jàng xas dëgg ma waay mu naafi kon Ahmadou Khadim ku mel ne moom mos na ñëw ci jamono moo tax moo xoon ne ca way wa di wax ne la xad sabaxtu fa laa yaxfa ala ahadin ila ala ahadi axsau mawlaaw giñ naa ci yàlla ne man Ahmadul Khadim jiitu naa ñëpp sama jiitu gi nëbbuwul ci kenn ku dugg yàlla toroxal del waxaat ne yàlla sant na ma yonente bi sant na ma mboolem malaaka yu tedd yi sant nañ ma sakarta nii inda jamii jundika yaa xayra jaarin xat makastu indaka Serigne Touba del waxaat ne xuloobu man lam yaxwani xat kutiba képp koo xam ne man Ahmadul Khadim jubluwoo ma sag texee di lu ñu bind la ca lawhul mahfuus te kenn dootu ko far nga xam ne yàlla moo ko defal mu wax ne jaawastu naas wa maa fi aydi naas wala maa wasat ila rabbi naas axtaaniya naf a naas wa kafaniya durra naas romb naa nit ñi ak li ci loxoy nit ñi yegg ca borom nit ñi mu jox ma njëriñal nit ñi ba pare fegal ma loolu nit ñi nga xam ne kon Ahmadul Khadim diir bi mu ñëwee jamono ba dem musta def lu ko astaxfirullah di fekk te Serigne Touba mas naa wax sëñ Amsatu Jaxate na ko Amsatu mu doo ko Mbàkke mu doo ko am na malaaka moo xam ne bi ko yàlla bindee sama tuñum kaw mii la ko tegoon ne ko Amsatu mu doo ko su ma onk woon benn saa sama liggéey yàq ngeen faat dem sawar Amsatu mu doo Mbàkke mu doo ko onk ma benn yoon te seen jëmm yi rek tax onkuwuma kon doole xëtte yi moo toll noonu waaye am na lu gën a kawe lool sëñ bi dane tey boo doon yóbbu ab néew boo ko doon yóbbu nga jékki-jékki si kii sa bët yëpp ci néegum ñax nga gis buñ ba fekk na biir néeg ba ab jaalibatul maraxam ma nga fa ñu jéggal néew booba kon Serigne Touba mooy koo xam ne mbooleem lu baax ci kaw suuf Serigne Touba moom moo ko dajale te loolu lépp lan moo ko waral la ma waxoon ne salaltu aabidan xadiman li dalil ila ama aksatin ila ama rail damaa takk sama laxasaay di liggéeyal njool Mbàkke mi nga xam si ne mbub mu ma ràbb ba jox ko rek bu ba agsee mbub mu ma day gàtt dellu waxaat ci beneen way te Serigne Mamar Kan Dingiraay waxoon ko waxaat ne innal quruna bila shuna hashimati raayka maa niyan qudumaha hasa la ahmadu bamba kaana wal baru min ayil mawlud Serigne Mamar Kan Dingiraay daa wax ne tuut tànk bii feeñ jamono am fukki at ak ñett mboolem mbindeef yëpp seen nos mi ngi ci loxoom mboolem mbindeef yëpp seen nos mi ngi ci loxo Ahmadul Khadim te booba Serigne Touba fukki at ak ñett la am Serigne Mamour Diaw Paxa ñu bari xam nañ ko sultaanu arifin ñu bari xam nañ ko naar yi dañoo ñëw ne ko kaa ñu jox la turu yàlla woo xam ne boo ko dee liggéey da ngay jege yàlla mu ne am naa lu gën turu yàlla ñu ne ko astaghfirullah mu ne leen mahabadal xadimi xayra wirdi wax wala daa sa sa xayr mu leen bëgg Serigne Touba mooy wirdi wi gën ne leen lii ma leen wax bu nga demee ci yàlla moom ngeen fay fekk naar yi ne ko nan la jox turu woo xam ne boo ko dee liggéey day tax nga am barke day tax nga am daraja mu leen mahabadal xadimi toxtel barakaati min barakaati mu leen bëgg Serigne Touba mooy tax nga am barke yi gën a kawe naari na ko kooku ngay wax moom mooy kan mun leen Ahmadou Diaw jawwun wasay xuu sama wal ak tox da jaw yi faw xuu sama man Ahmadou Diaw de jaww laa waaye sama sëriñ asamaan la yéen naari yi kat na ngeen xam ne ci son asamaan rek ngeen mën a nekk daal ne leen Ahmadou Khadim moom ngeen jëm di ko seet yàlla musta bind ku mel ne moom Cheikh Sadou Abi ñu bari xam nañ ko Cheikh Sadou Abi ci góor yàlla yi gën a mag la bokk
daa waxoon ne yow jamono góor yàlla bu ñëw ba dem nga indi keneen waaye waat naa ci yàlla ne boo nee di nga daal ku mel ne Serigne Touba man la yow kàcc kon Serigne Touba jamono du andi ku mel ne moom Serigne Mamadou Gueye jëmoo ñu bari xam nañ daa jóge Njàmbur jaar Touba fekk Serigne Touba fi nga ne moom mooy njaareem mu laaj ko dëkk bi lu Touba def mu ne ko Touba ma ngay tàng ma ngay ñàkkum ndox ma ngay metti rek Serigne Touba ne ko Touba lu ko dal nit war na koo mën a muñ ndax dëkk boo xam ne boo jógee dox say soxla aw fas di daw romb la poussière ba sol la ba faatu tàbbi àjjana Serigne bi day waxaat ne képp kun suul Touba lu ma gaaw bala maa ñëw li mu ci bëgg suuf si moo ko ci def kon ku mel ne moom képp ku yàlla def nga bokk ci ñiy tudd Serigne Touba war ngaa góorgóorluwaat ca moom daa waxoon ne lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnata ul xaraawu indi ahmad del waxaat ci yeneen way wax ne dafa taxaw ci diggante bay na ibaada wal maqu nabi mooy jaamu yàlla ak tagg yonent bi salaay salaam Serigne Touba amul woon jot diir bi mu nekkee jamono yëpp ci diggante yooyu la mas a taxaw mooy jaamu yàlla ak tagg yonent bi amul fenn fu mu mas a dem faat fa waxtu wala Serigne Touba tiimal wenn waxtu wala wenn waxtu raw ko musul am diir bi mu ñëwee jamono ba dem nag amul wenn waxtu woo xam ne moo taxal moo xoon ne iblis ak lépp luy yàq man Ahmadul Xadim mucc naa ci moom te Serigne Touba daa waxoon ne ëllëg yawmal xiyaam yàlla dalay rus jéggal la wala nga ànd ak ku yàlla rus mu jéggal la daana li gën a yomb nag mooy nga ànd ak ku yàlla rus Serigne Touba jamono daa amul lenn lu Serigne Touba bàyyi ci loo xam ne lu baax la lu mu war a def ci seen saa nag ci lépp daf koo taxawee ci fànn yi gën a mat la ko taxawee moo tax sëñ Abdul Xudus bu sëñ Abdourahman Mbàkke bu Daarul Muxti daa waxoon ne xubbul xadimi ala sudaani muftaridun ishara rasul mi tax ilmu nee na nit ku ñuul faratala ci moom ngir bëgg Serigne Touba Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke daa waxoon ne ku tedd ki nañ naka nuus naka nëggatu naka katewu na ko taraw liis ku bi nit ku ñuul la fi ñël am na benn xutba boo xam ne sëñ Touba sëñ Fall daa génn ci jumaa ji daan ne day xutba bu gàtt la def kii ñu am àddina bépp ko bëgg waaye ñun rek la ko yàlla jagleel nañ ko jàpp daan ne asalaamaaleykum nga xam ne kon Seexul Xadiim mboolem njabootam gi mu njaboot sax dañ ko bëggoon ba yëbalul ko ak dara moo tax Cheikh Mamadou Fadal waxoon ne saf ko du mooy lu bil Xadiimi fardu nee na jooy ngir bëgg Serigne Touba man sëñ Fall def naa ko muy farat moo sëñ Touba daa ne am ma mbokk am ma rakk am ma xarit kenn ku nekk la nga baax la laa bokk ak yow moo tax mboolem nekkaloon kenn ku nekk da nga doon jaayante Cheikh Mamadou Moustapha Karim daa wax ne Seexul Xadiim ne li ma wax te gisaguma ko gaz café bi ma téyee di ko naan mu wóor na ma lii café la sax laa li ma sëñ Touba wax laa gën a gëm ci li ma gisagul nga xam ne kon loolu mooy bëgg Serigne Touba moom mooy doyloo ko mooy bëgg ko mooy féete ko fépp nga xam ne kon jamono moom wan nañu ku nekk nag lu nekk jamono bari la na ko waaye ay Serigne Touba moom jamono mëntu ko bari la kenn képp la jam kenn nga xam ne kon nattu bi li muy rëy musta yokkat musta saalit moo tax keroog bi mu ñibbisee ci nattu bi daa woo maam Cheikh Anta mu ñëw mu ne ko Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko Cheikh waat naa wàcc naa Cheikh dem naa ba ñëw Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko Cheikh saalituma Cheikh yokkatuma waaye nag xam ne bis naka tey mboolem luy baax ci kaw adduna mboolem luy baax àddina ak àllaaxira magasin caabi ji sama loxo bi la ko yàlla teg man Ahmadul Xadim ne ko bis naka tey na ngeen xam ne mboolem dosum bi def yëpp mi ngi sama loxo bi muy keroog ba mu wàccee ci waaxu Musaa Asir bi la wax maam Cheikh Anta loolu nga xam ne maam Cheikh Anta jooy na fa ay jooy yu méttee nga xam ne sëriñ bi wax na ne àdduna ñett rek ñoom fi xam nee na tubaab bi moom a xam te du ko wax ak maam Jaara sama waajur ak murit bu def ci biir bàmmeel sëriñ bi ne ñett ñoo ko xam nee na tubaab bi ma xam du ma nettali ndax bu ma nettali ak sagam sàgge ko nee na maam Jaara moom du ma nettali ak murit bu def ci bàmmeel ma am ñetti fan sëriñ bi ne ñett ñooñu rek ñoo ko xam waaye sëriñ bi moom pour yàlla bi ko bind xamoo ko sahabatu rasul yi gën a màgg ànd na yonent bi di xeex soo demee ci xes dag mu xaadamatul am baax ñu bari xam nañ ko dafa wax ne asahaba rasulullahi ñoom ñëpp ñu ne tekk taxaw mu ne indi xaddimuhu foofee lay way yonent bi di ko way ba mu yàgg yàlla wax ak moom ne ko ayaa xaadimal muxtaari laa tanta saw boobu fa man yan saw fal matu matul mu xattawu képp koy way yonent bi fàtte ñam àndal sa way du rafet xalima ko yuut def alif mu ne Aboubacar ni Siddiq soo sidqi wal wafaa rafiqu nabi Mustafa xaare andahu Aboubacar wàcc Omar wàcc Ousmane wàcc nee na keroog dañ maa poñe na ma de Aboubacar gis nga ko ci maqaama yoo xam ne julli mayu ko woor may ko añ màkk may ko jihaad may ko sa xalima ji moo tax wàcc ne ko faaw nga way Sëñ Tuubaa ne ma leen di way yàlla dee jox ay garaat ban doyel sëkk
nee na keroog laay way yonente bi di way yonente ba mu yëg ma ci géej goo xam ne ku ci mas a guux benn guux da ngay màndi nee na keroog déeg boobu dama ko naan ba mu jeex tàkk ñu ne ko bindal ma ne ko onsu ko tas xii nii bii sax bi sa bu sarate kon sëriñ bi ku mel ne moom muslaam yonente bi li ko sëriñ bi wax dafa bari wax na ko lu nekk xeetu way xeetu fànnin wu nekk wax na ko antal karim anal xadimu daxaran udimu fii kasanaa yi diirub jamono maa leen liggéeyal amul benn fu jant bi soo bay fenkaat damay liggéeyal Seexu Xadim nga xam ne dafa dem ba alalam deretam ñoñam sëriñ Tuubaa ne mënutuma bëgg soxna mënutuma bëgg doom mënutuma bëgg kenn ndax neen sama lépp jox naa ko nga xam ne moom mooy yonent bi salaam jël alxuraan muy ab gitt di yet bi muy sukkootoo di dox maasikan bil kitaabi maska dariri bi yeddil xaayidi basiril muhin nga xam ne ko sëriñ bi moom mooy ki xam ne moo ñëw redressé waat l'islam teg ko ci yoon woo xam ne mboolem góor yàlla yëpp fa lañ bëggoon a jaar waaye jamono ji nekk yàlla kenn le taan sëriñ bi sax am na fu mu bind wax ne yonent bi ci boppam moo sàkk man Ahmadul Xadim moo doon ab géwalam di ko way astaxba rasulullahi inni xadim moo la wax yonent bi ci boppam moo sàkk man Ahmadul Xadim ngir ma doon ki koy tàgg di ko way te sëriñ bi daa wax ne ëllëg yawmal xiyaam bu nit ñi ne teewee yonent bi dama yëkkati ba ñëpp gis ma mu doon sama géwal nee na keroog fépp bu ko jaaroon tàgg ko di ko way nee na yonent bi dafa jaaraat di ma tàgg di ma way ba ñëpp bëgg a doon man dama Ahmadul Xadim mu bëgg a doon kenn li ko waral nag mooy la waxoon ne xalaqtu kulli li karimin wa baxa taw biix ikraamin wa xultu bax baxaa damaa jël sama lépp ma jëbbal ko yàlla jël sama dund gépp jox ko yàlla waaye nee na yàlla moom nag moo ma jaaji teral ma jël sama laxasaay takk ko liggéeyal ko lu ko góor mu sa liggéeyal yonente bi nga ne moom la gën a bëgg sëriñ bi del wax ne maa ngi yonente bu àndoon di dox ak dégg war koo jam dama jël sama lex bi ma teg ko ci kaw dégg gi yonente bi jël tànkam jokk sama kaw bopp jàll dégg gi jam ma xaddi lil bi xaay jëri ji leen mu tabaa loolu amul kenn ke ko yonente bi jaram nga xam ne tagg na yonente bi di ko tagg ba daaji jeex muy daaji xonq ji sëriñ bi dagg loo xam ne deret ji di génn muy jël mu ci sëpp di xonqal di bind tur yonente bi sallallahu alayhi wasallam boo xoolee xëy na Taysirul Asir ñu bari xam nañ ko bi ko sëriñ bi bind ca bokk dal mu baari ci pàkkum njëreem sëriñ bi nee na bayit boo bind si naa jil leen cëpp jël ko jox yonente bi jox yàlla ba xëy gi jeex tàkk muy Taysirul Asir nee na bayit boo ci bind Jibril day jël jox yonente bi jox yàlla nee na keroog bi ma nee wa sextu ci muxaddamaat bi Taysir la bii muxaddamaat la nee na ba ma nee wa sextu bi rabbil atsil juudi wal afi ma al Mustafa walaw lii moo safi neen Seydina Jibril dina cëpp defaral ma am mbaar nee na keral ma yonente bi taxaw sama wet takk laxasaayam li may bind yéem ko nee na keroog mboolem sahabatu rasul ñoom ñëpp a waaru ci Ahmadul Xadim ci xeet tagg yu muy tagg yonente bi ci muxaddamatul am daa si Abdoulaye Mbacke wax ne muxaddamatul am daa wenn bayit boo ci jàng jaamu yàlla juróom-ñetti fukki yu nangu la maanaam boo nee wa chextu bi rabbi asil juudi wal afi am nga jaamu yàlla juróom-ñetti fukki yu nangu si Abdoulaye Mbacke ne na wenn bayit boo ci jàng te mën na juróom-ñetti fukki way kon xoolal ki dëkk di jàng maanaam muxaddamatul am daa ban taxawaay lay am nga xam ne kon xasida gu nekk ak maqaama ma sëriñ bi tolloon ak pas-pas bi sëriñ bi tolloon ba mu koy bind boo xoolee xasida gu mel ne jaawartu bi mu ko bindee benn naar gànnaar daa ñëw ci moom ne ko Ahmadul Xadim taalib yi la yaakaar gis naa ñor génn xasida goo xam ne dañoo wax ne képp koo mokkal bu faatoo dem àjjana loolu nag damaa jàpp ne ak waru la ak naagu la sëriñ bi ne ko ñoom day dañoo ëppal man de wax ma ko man xasida gi dama ne jaawartu ku ci man benn bayit boo faatoo dem tàbbi àjjana kon sëñ bi ku gore la gànnaar googu am na bis boo xam ne benn naar boo xam ne sëriñ bi day waaj a ñibbi te naar bi màggat na def na ko Ahmadul Xadim man day màggat naa te xam naa damay faatu te ragal naa bàmmeel te xam naa maa yow dootuñu gisee sëriñ bi naka ndax dana la doy suñu laa jëy ci biir bàmmeel ma nangu la mu ne waaw sëñ bi ne ko mbooleem murid yi ma yaakaar yëpp buñ faatu woon ci seen saa malaaka yi di sang ko su nun gaaw ku ne jëy man Ahmadul Xadim maa leen nangu dugal sa tur àjjana loolu mos ñoo gis kenn ku mën a garanti aw nitam loolu pour sëriñ Tuubaa mos ñu ko gis fenn loolu nag li ko may mooy guddeem ak yëgoom ak bëccëgam yëpp lim ko jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon waxtu yi xat na ba kan Cheikh Mamadou Moussa Karim dañ koy bàyyi ba beneen jamono tey bëggoon nañu yaatal ci Ahmadul Xadim waaye lu dul doy nu mu toll doy liñ du borom bi la luñ dëng man la waaxir dawaane ani alhamdulillahi rabbil alamin
saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye